Assalamualaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi maanaam di bës ci j'aime bi dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte di ko partager waaye tamit di ko commenter comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tay ñu wax ci Mansour Faye nekkoon ministre ci nguuru Macky Sall di gorom. Mansour Faye nag càmmeñal Marième Faye la. Marième Faye moo nekkoon première dame du Sénégal. Mansour Faye da doon tukki ñëw ba aéroport international Blaise Diagne. Police des frontières téye ko ne ko mënoo génn dëkk bi. Mu laajte lu tax mënumaa génn. ñu ne ko dañoo jot ndigal ci kilifa yi ne mënoo génn. Marième Faye di jigéenam ndeysaan oote 2STV di wax ba mel ni kuy waaje jooy. C'est normal parce que deret dafa fort. Xam nga bokku ndey ak baay moom du caaxaan. Naan suñ mënee nañ ñu jàpp ñu ñëpp ñu ngi koy topp di ko sonal te gisuñ ci moom dara. Mariam sama doom bi am fukki at sax soo ko laajoon ndax Mansour Faye def na mu ne la Mansour Faye def na. Mansour lu mu def dafa bëri Mariam. C'est normal nag comme yonent bi nee na unsur aqaaka zaliman aw mazluman, dimbalal sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ku nekk nag laal nañ ko fi. Ku nekk jàpp nañ ko tëj ko fi kaso ci ñu doon ànd ak sa borom kër waaye mësuñ la dégg nga génn wax. Laal nañ farba bi nga xam ne ni mu leen jegee moom dafa jéggi sax dayoo. Tahirou Sarr kenn waxaalul ay waxam ndax dem ngeen ba gorowante ak moom ndax seen doom Ibrahima takk na doomam. Laal nañ fi Lat Diop ak ñeneen ñoo xamante ni jege woon nañ sa borom kër te génnoo wax waaye bi ñu laalee sa dret koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay mu nekk sa càmmeñ boobu sa dret yëngatu na nag ba nga génn di wax. Te wax dëgg yàlla nag kenn xameewu la génn di wax yow daal lu ñu la xamee mooy xàppi fu ñu la fekk moom tànk bi oyof na lool nekk ci ngénte yeeg tuur yeeg takk yi di pàkkar ñi waaw loolu moom xamee nañ la ko ak sourire fu ñu la fekk yaa ngi ree. waaye gis nga li ñu def sa mag bi nii sa borom kër di Macky Sall yàggul dara dafagul at def na ko fi ay càmmeñu jàmbur comme sa càmmeñ bi di Mansour Faye te sa càmmeñ bi lu ñu ko def garaawul de dañ ko interdire rek na ko toogal mënoo tukki. waaye Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy càmmeñu Penda Sonko xam naa ñàkkul am na yeneen doomi baay yu jigéen wala ay cousinam loolu metti woon na lool ci Penda Sonko. fi ma koy njëkkee mooy càmmeñu Penda Sonko bi di Ousmane Sonko dafa nekk un digne fils du Sénégal. bi mu waree jàng mu jàng ay waajuram encadré ko mu def primaire def collège def lycée dem université def concours ENA admis nekk major de sa promotion nekk inspecteur des impôts et domaines nekk haut fonctionnaire de l'État. ñu ne réew mi kat réewu démocratie la ku nekk boo amee xalaat war nga kaa mën a wax. moom muy wax xalaatam di gis ay ñaawteef yi sa borom kër daan def ak ñu mu àndal ci ay malversation mu taxaw di ko dénoncer en tant que sénégalais te am ci droit. sa borom kër xëy jël benn bic ak benn feuille bind ne moom dàq na kooku ci administration bi te dugal ko ci administration ba. moom ci góorgóorloom ci la ñafee ba nekk inspecteur des impôts di servir réewam.
sa borom kër dàq ko te boobu sóoraalewul dara ci dàq gi ne kat kii est-ce que du mooy dundal seen waa kër est-ce que kii du salaire am bi ci lay jox yaayam muy lekk di naan est-ce que du salaire am bi ci lay dimbale ay jigéenam ak ay rakam yu góor est-ce que du salaire am bi évidemment ci lay dundal ay soxnaam ay doomam ak keneen ku ci xaj tey mbokkam wala nga nekk xaritam ak boppam tamit mu dàq ko arbitrairement loolu métti woon na ci Penda Sonko trop te waxutoon jamono jooju benn baa ngi noonu kooku nekk ku am courage nekk ku am ay valeur ñu yar ko ay waajuram inculqué ko ay valeur mu ñafe nekk góor dëgg muy Ousmane Sonko góor yàlla dëgg di ñafe ba dugg assemblée nationale ñu nekk fa di ko xeex su waxee ñu yuuxoo ko di ko saaga di ko xas mu nekkaat fa di ñafe ba présidentielle jot mu nekk candidat am 15% te nee nañ waroon na mën a dem sax deuxième tour mook sa borom kër ci 2019 waaye ay pexem moo tax Ousmane Sonko ñu ne 15% la am ba tey baax na mu toog continuer ca lam nekkoon su gisee ay ñaawteef ay malversation ci sa nguuru borom kër mu dénoncé sa borom kër ne dina ko éliminer jaay ko doole gis nga jaay doole bi nga utiliser na moom la ñuy def sa càmmiñ Mansour Faye sa borom kër moom la def càmmiñu Penda Sonko di Ousmane Sonko te Penda Sonko ba léegi kenn mësu ko dégg mu ŋàng ñu ne déetawaay ñu dem ngemb seen benn arme sexuelle qui s'appelle Adji Sarr ne moom la ñuy xeexee càmmiñu Penda Sonko di Ousmane Sonko yàq deram jiñ ko viol ut seen ay chroniqueur seen ay influenceur ñu koy saaga ndey di ko traité de tous les noms d'oiseaux ut ay journaliste am ku xëy def à la une bu ngand sosal Ousmane Sonko càmmiñu Penda Sonko bi mu metti woon lool ci Penda Sonko mais Penda mooy gor kenn mësu ko dégg mu wax xam nga loolu neexul te pourtant yow sa càmmiñ ba tey dafa guñ ko dara de la répétition est pédagogique ma répété ko dafa ñëw aéroport rek ñu ne ko mënoo tukki loolu rek lañ ko tere léegi nag waxagum naa la lu bari ci lu ñu def càmmiñu keneen di Penda Sonko muy Ousmane Sonko donc li ma waxagum nii rek moo gën a métti moo gën a diis li ñu defagum yow sa mag te sa jëkkër bi muy def loolu magu Penda Sonko bi di Ousmane Sonko da ko doon def te tegu ko ci yoon di jaay doole jàpp ne moom c'est un demi-dieu di def lu ko neex di tooñ te pourtant sa càmmeñ yow kenn tooñagu ko dafa am ay rapport yu ko épinglé mu ne day génn dëkk bi ñu ne ko doo fi génnee dëkk bi da ngay toog xaar parce que justice mën na la soxla à tout moment ba léegi kenn xañu ko ak xam ak yelleefam léegi bi ñu duggee ci mbiru jiñaate viol bi sa borom kër ne dafay jàpp càmmeñu Penda Sonko dem tëj ko te kooku boobu mu ngi am immunité parlementaire mu lëkkaloog ay procureur am di Bassirou Gueye ci jamono jooj préparé ay juge am rawatina ak juge d'instruction am ci jamono jooju di Samba Sall yàlla na ko yàlla yërëm lépp ñu teg ko ci tooñ ak jaay doole parce que nee na moom mooy président de la république nee na dafay éliminer càmmiñu Penda Sonko dëkk bi tàkk mu ne reculer na fukki xale ak ñeent dee ay doomu jàmbur loolu di responsabilité am te yow boobu sax ay doom Amadou ak Ibrahima ak Khadous yaa ngi nekk ak ñoom ca Mermoz climatiseur yu sedd yu neex pizza yi di ñëw ginaar yi tàng yi di ñëw pooju xar yi di ñëw ngeen am seen ay suq yu leen wër di leen xalamal di leen wax ju neex doomu jàmbur yi ñu dóor leen ay balu fetal ñu dee ñooñu seen jigéen ñi
metti woon na lool ci ñoom de te yow rayuñ sa doom rayuñ sa càmmiñ rayuñ sa mbokk te sa borom kër jamono ju muy def ñaawteefam yooyu yaa ngi nekk ak moom ci benn kër ci benn néeg lan moo tax waxoo ko woon mu bàyyi ñaawteef yi muy def ñu jàpp na reculer na ndeke moom dafa def reculer pour mieux sauter dem uti ay armes ñëw na day guerre ak ay jeunes sénégalais yoo xam ne moo leen waroon a aar moom sa borom kër ne dina capturer Ousmane Sonko ci tooñ jàpp ko éliminer ko ñu bëgg Ousmane Sonko ay partisans ak ay sympathisants ne ko loolu du fi am soo ko waxee da ngay kàcc waxoo dëgg jàmmaarloog moom mu continuer di rey dossier boobu moo dem ba rey benn gendarme bu tudd Didier Badji di càmmeñu jàmbur jabaram naqarlu ko ba dee ndax dañoo rey borom këram rey bu ñaaw te kooku servir Sénégal dignement ñu waroon ko defal ay honneur gendarmerie deful communiqué jàllewuñu leen ba pare dagg salaire am toroxal ko te lépp mu ngi jógee ko ci sa borom kër mooy le seul et unique responsable ñu rey xaritam Fulbert Sambou rey François Mancabou lépp ci dossier seen arme sexuelle bi nga xam ne yow bokkoon nga ci ñu ko doon jàppale yow Marème Faye waa ñooñu seen jigéen ñi nan lañ war a def bu ñu la déggee ngay wax ñooñu ñoo la ëpp naqar parce que ñooñu dañ leen a rayal ba pare tooñ leen ba pare rayal leen xam nga loolu moo gën a métti te yéen dajagu leen dara Marème Faye sa borom kër jox na ndigal ay juge am ñu confisquer passeport càmmeñu Penda Sonko di Ousmane Sonko pendant des années mu bëgg a génn Sénégal mënul génn Sénégal te loolu yëpp ci ay tooñ lañ ko tegoon waaye teguñ ko woon ci dëgg te sa càmmeñ ji lu tax ñu tere kaa génn ci ay mesures préventives lañ ko teg parce que justice mën na ko soxla à chaque fois loolu moo tax duñ ko mën a bàyyi mu génn parce que bu génnee mën na daw Marème Faye sa borom kër di Macky Sall ñaata doomi jàmbur ak ñaata càmmeñu jàmbur yu nekk bitim réew doon wax seen xalaat ci réew mi saagawuñ ko xasuñ ko donte nag am na ñu daan saaga waaye am na ñoo xam ne mosuñ kaa saaga mosuñ ko wax lu ñaaw dañ doon wax seen xalaat rek mu bàyyi seen tur ci aéroport ba ne képp koo xam ne teg nga sa tànk ci sa réew di Sénégal nañ la jàpp tëj la mu santoon ko ministre de l'intérieur am bu bon boobu noonu di nuro grand P bu Guinée di Antoine Diome mu jël ay doomi sénégalais yoo xam ne sénégalais lañ mu tere leen ne du ngeen dugg seen dëkk ci ay kàcc ak ay fen ak ay tappale ak jaay doole chacun son tour chez le coiffeur kon Marème Faye waroo wax tu dois fermer ta gueule Marème Faye Sall tu dois la fermer ñu ne déetawaay mu continuer waat ne du bàyyi di continuer di jàpp ay doomi jàmbur yu sol t-shirt Ousmane Sonko yu sol t-shirt Pastef di liggéey mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ubbil leen instruction ay ñoom Fala Fleur di ay jigéenu jàmbur Ami Dia di jigéenu jàmbur di yaay jàmbur di jabaru jàmbur mu jàpp ko tëj ko jiñ ko force spéciale ci ay kàcc ak ay fen ay doomi jàmbur yu bind ci Facebook wax seen xalaat ak Instagram mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ci ñàkk fayda en complicité ak ay juge am ak ay procureur am pourtant boobu yaa ngi sa ay doom ngeen nekk ci jàmm de di def ay pexe nag pour toog ci nguur gi ba faw maanaam éterniser wu au pouvoir waaye yàlla sottilu ko ma ñëwaat ci càmmiñu Penda Sonko di Ousmane Sonko sa borom kër jàpp ko barricade ko 55 jours ci lu nekkul décision de justice te
te pourtant bi ngay wax yow yaa ngi naan du justice moo tere sa mag génn. Est-ce que justice moo waxoon nañ dem barricade càmmiñu Penda Sonko di Ousmane Sonko ca kër góor gi Sacré-Cœur? loolu lan moo ko gën a métti tooñ ay doomam di war a jàngi ñoom Chouaïbou ñu naan leen du ngeen fi jaar, perturbé Chouaïbou ba Chouaïbou bi muy def bac amu ko. Ousmane Sonko war a julli ji jumaa ñu ne ko doo fi julli ji jumaa te yow ngay oote diine. te yàlla wax ci alxuraan na yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lissalaati min yawmil jumaati fasaaw ila zikrillahi wazarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. sa jëkkër moo tere julit moromu julitam su fekkee moom julit dëgg la sax, parce que mënuma ko seedal na julit dëgg la man, pour kooku bañ a dem julli ji jumaa, kooku bëgg julli ji jumaa ñu fekk ko këram barricade ko ne ko doo julli ji jumaa sa ay doom duñ jàngi école. waaw keroog Penda moom pourtant mënoon naa génn wax de, Penda Sonko, mais génnul wax, dafa noppi. yaayu Ousmane Sonko noppi te nee nga Mansour da doon dem pour seeti ji yaayam, loolu nga wax de, xaw ma nag yaayam fu mu ne léegi, parce que nee na dafa waroon a jaar France, Mansour ci lu mu wax pour continuer dem Màkka, xëy na yaay jaa ngi Paris di faju. ñu jàpp na sa borom kër xeeb na loolu mu continuer di persécuter Ousmane Sonko. yow mii Marième Faye dangaa bokkoon ci ñu nekk ci gannaaw Mame Mbaye Niang di ko xamb. Ousmane Sonko toog ne Mame Mbaye Niang épinglé nañ ko, am na rapport bu ko épinglé, ngeen ne ko demal nga porter ko plainte pour ñu ut nu ñu fexe ba du nekk candidat, parce que bu nekkee candidat day gagné. déjà loolu tooñ la, da ngeen a tooñ ay sénégalais yu bëree bëri, des millions de sénégalais ngeen tooñ leen, parce que ñooñu dañoo amoon intention fal Ousmane Sonko te loolu seen droit la. comme ni ñu gisee woon sa borom kër ba tànn ko fal ko au suffrage universel, sénégalais yooyu ngeen xañ Ousmane Sonko droit boobu lañ amoon, te yéen leen xañ Ousmane Sonko ci seen ay pexe yu bon. te yow bokkoon nga suñu doon pexe, te yàlla nee na inna kayda kunna azim, jigéen ñi seen ay pexe dafa màgg. Mariam amoo dara loo wax. ñu ne déetawaay, ñu ne dossier boobu dossier diffamation la, ay nit dee ci da ngay dem tribunal, fii ngay jaar doo jaar fële, ngeen toj ci vitre oto Ousmane Sonko parce que Sénégalais dañ ko doon aduler ci mbedd bi. ngeen boole Ousmane Sonko càmmeñu Penda Sonko ak waa BIP ak GIGN, ñu toj oto càmmeñu Penda Sonko, te loolu yëpp sa jëkkër boobu moo nekk président, moom la neex, loolu moo tax loolu am, di ko naqaral, di ko xañ ay àqam ak ay yelleefam. muy wuy ji tribunal ci beneen yoon, ngeen asperger ko liquide ba mënoon na si ñàkk bakkanam. ñu ne déet waaye mu dem Ziguinchor bay wëñeeku jël corniche bi jaaree ko Tamba, ñëw ba diggante Kaolack ak Kaffrine, waa GIGN koj ko foofu, dugal ko ci fourgonnette bi, photo ko, jox ko Anita génnee ay données personnelles càmmeñu Penda Sonko di Ousmane Sonko, ne dañ koy toroxal, fekk ñoom seen bopp la ñuy toroxal, te loolu moo leen dal instant bi. torox ngeen yéen, te du ngeen amati jàmm ba ngeen di dee ñu leen di dugal ci biir suuf si, yaag sa jëkkër yow ak sa njaboot, parce que ay njabootu jàmbur ngeen doon toroxal. jàpp ay ñu am sant Joola di leen tëj ci kaso yi, embargo Casamance, jàpp ay milliers de jeunes sénégalais tëj leen ci ay fen, ay kàcc, toog ba mu neex leen ñu bàyyi leen, di torturer ay doomi jàmbur comme Pape Ablaye Touré ci gendarmerie yi, mooy brigade de gendarmerie yi. jël ñeneen ñoo xam ne kenn xamu leen, torturer leen ba nekkatuñ góor, ba instant bi mënatuñ am doom parce que seen ngóora
perte nañ ko ndax torture yi ñu leen doon def te tooñuñ defuñ dara dañoo am droit ne Ousmane Sonko lañ àndal comme ni ay nit amee droit ne sa borom kër lañ àndal muy Macky Sall sa borom kër moo fi fomm suñu ay élection te amu ci droit kenn ma su kaa def fomm élection présidentielle mu tooñ fomm suñu ay élection ba ñeenti nit dee ci sa borom kër rapport yi nga xamante ni moom la waa Cour des comptes génnee gis nga ñaawtee fi ci am sa càmmeñ Mansour Faye bokk na ci ñu def ñaawteef yooyu ana suñu 1000 milliards yi ci Covid 19 bi ñu doon dóoree di ñu tëj di ñu toroxal ñu dajale suñu xaalis booleeg l'argent du contribuable sénégalais ñoom sëñ Mountakha joxe bonne volonté yu bëri joxe muy 1000 milliards mu jël ko def ci lu ko neex ñu ne ko demal uyu ji OFNAC mu ne dewma OFNAC ku wax mu ne dama lay porter plainte di jaay arrogance di jaay rewaande fan yi yëpp mu ngi doon provoqué nag nguur gi di wax ay waxu dof di délirer dama leen naan ay jomaay na dàq Ousmane Sonko dem oowi Macky Sall ak waxu dof yooyu loolu daa mën a nekk mustahil li arab di wax mustahil lu mënta am deke boobu da doon délirer di provoqué toogoom neex ko mu ne comme provoqué naa ba sonn kenn tontuwuma xaaral ma dem aéroport su ma demee ñu tere ma génn ma commencé yuuxu takk rajo yi waaye loolu du leen ci génnee di nga dem tribunal layoo sa ñaawteef yi nga fi nekkee woon yow Mansour Faye Marème Faye yow bés bu ñu xamee ne def nga ay ñaawteef bu ñuy extrader sa jëkkër dañ leen di boole yee ñaar indi leen teg leen ci tribunaux yi atte leen pour bu ëllëgee Sénégal kenn dootu fi nekk ci président di def lu ko neex jàpp ni lu ko neex mën na kaa def ay sëriñ di ko jàppale ay journaliste di ko jàppale ay juge di ko jàppale ay procureur di ko jàppale ay communicateur traditionnel di ko jàppale ay woykat di ko jàppale ay influenceur di ko jàppale ay soi-disant chroniqueur di ko jàppale ndax dañ leen doon ger ci xaalisu sénégalais yi loolu dootu fi amati ba àdduna di tukki Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy lijjanti Sénégal teg ko ci raay bi ba nga xam ne Sénégal ñaawteef yi fi doon am kenn dootul amati fit di nekk ci président di fi def ñaawteef yooyu te askan wi ñu ngi fi fu mu nekk nii yeewu nañ kenn dootu leen tegati comme sa jëkkër lu mu doon teg nit ñi sa jëkkër lu mu def ci ay ñaawteef suñ ko doon lim fii nii du jeex te yow sa mag ma waxaat ko encore une fois kenn defu ko dara te bés buñ ko waree def dara kenn du ko xañ àqam ak yelleefam dañ koy teg ci yoon respecter toutes les procédures kon Marème Faye may ñu jàmm fii nga nekkoon yàgg sa doom Amadou Sall di recruter ay nervi ñuy dal ci kaw doomi jàmbur yi sa jëkkër jënd na fi ay arme kenn gisul arme yi ba léegi ngir lan daa fësee na woon a guerre ak xale yi nga xam ne il est censé les protéger te ñu nekkoon ci seen droit mooy droit pour manifester wax li la naqari ci réew mi mu ne kenn du fi manifester mu leen di dóor ay balu fetal ñuy tëdd di dee te ñooñu seen parents yi fu mu nekk nii ñu ngi koy muñ am na ñoo xam ne kenn mësul dégg seen waajur wax kenn mësul dégg seen ay jigéen wax yow sa càmmiñ aéroport rek la dem ñu tere ko tukki nga commencé naan da ngay wax naan man xalaatuma woon sax ne dinaa nekk ci ay rajo di wax kon bés bu ñu jàppee sa càmmiñ tëj ko ci kaso ba damm caabi ji kon su boobaa di nga def xam naa lu raw wax asalaamaaleykum wa rahmatullah